asalaamaaleykum gars yi ginnaaw bañ leen nuyoo ñoo ngi leen di ziar bu baax xibaar yi nag dañ koy door fii ci réewum Sénégal fëgg journal bii di Wii Sport gone yi doon basket la fësal ci xët wu njëkk wa vainqueur du Nigeria et du Mali le Sénégal vise désormais la finale ginnaaw bi nga xamee ne daan nañ waa Nigeria daan waa Mali jamono ji finale ba képp lañ gis tournoi bi ñuy football nag préqualification la pour Jeux olympiques ya maanaam ci lañ mën a jaare ngir mën a qualifier jamono ji nag am nañ place ci demi-finale yi buñ ko dóoree mën a dem ca finale ya jamono ji nag gaynde yi finale ba képp la ñuy gis Iliman Ndiaye it mi ngi ci journal bi moom naka démb lañ ko tànn mu doon joueur bi nga xam ne moo gën a xarañ ca championship boobee nga xam ne Iliman Ndiaye jóge na fa dem ca Marseille kon Iliman Ndiaye ma ngay continuer di defi jaloore ca Angleterre donte jóge na fa Bouli Junior Samb it ma nga ca journal ba gonek jaraaf gi ba ginnaaw ba mu jaaree ca Maroc ci équipe buñ naan Wydad Casablanca jóge na fa dem ca Arabie Saoudite ca Al Rayed kon conquête Arabie Saoudite bi maanaam wër gi Arabie Saoudite di wër bàyyiwut gone gi nga xamante ni mooy wuyoo ci turu Bouli Junior Samb ñu jël journal bi di stade di yéenekaay Sadio Mané ak Abibou Diallo la fësal ci xët wu njëkk wa ñoom ñaar kat tey jii ñoom ñaar ñëpp dana nu match Habibou Diallo dana def match mook équipe am di Al Shabab bu 18h jotee waaye Sadio it bu 18h jotee dana ànd ak waa Al Nassr ñoom it ñu def seenu match waaye nag Habibou Diallo moom ñoo ngi koy xaar ndax tey jii mooy doon première match am fële ca Arabie Saoudite ak clubam bu bees bii di Al Shabab waaye Sadio it ñu ngi koy xaar ndamam ci championnat boobee ndax kat matcham bu njëkk ci championnat ba da koo ñàkkoon donte dugaloon na waaye bitam boobee mu dugaloon doyutoon ngir Al Nassr mën a am ndam kon tey jii ñu ngi koy xaar moom Sadio Mané mu am ndam doxal foofee ci Al Nassr journal bi di Record nag Iliman Ndiaye ak Lamine Camara la fësal ci xët wu njëkk wa li ko waral mooy Marseille dafa war a match ak équipe bii di Metz te ñaari doomi Sénégal ñi ngi ci ñaari club yooyu yépp looloo tax journal bi ne tey jii de ñoom Iliman Ndiaye daañu dem ca Metz seeti ñoom Boubacar Ka seeti ñoom Lamine Camara match boobee nag match bu neex lay doon ci diggante Olympique de Marseille ak FC Metz ni ko Record fësale ci xët wu njëkk wa boo demee France fekk journal bii di L'Équipe bi noonu la fësalee waat match ba ci xët wu njëkk wa waa Marseille nag lay waxal génn leen ci li ngeen nekk soppi seen taxawaay tey jii bu ngeen demee ca Metz def match bu baax door seenu championnat ginnaaw ba nga xamee ne Ligue des champions moom mënatoo leen caa dem journal bii di L'Équipe loolu la wax waa Marseille Jérémy Doku yi di joueur bu ren mi ngi ci journal bi moom nag waa Manchester City dañ ko bëgg te bëgg nañ ko lool te pare nañ nag ngir def ci xaalis ngir mën koo jële ca Rennes yóbbu ko ca City mu doxal ñu jël journal bi di Sport nekk ca Barcelone moom nag Ansu Fati la fësal ca xët wu njëkk wa kaso kaawu Ansu Fati de Barcelone mën na koo régler ginnaaw ba nga xamee ne coow yu bëri ñi ngi doon wax naan Ansu Fati dafa bëgg jóge ca Barcelone nag li ñu bëgg mooy bu dee Ansu Fati ci jëmmam bëgg naa jóge ca club ba ñu abale ko ci beneen club mu dem doxal foofee waaye Barcelone nag loolee lépp bala koy def ci Ansu Fati rek la dépendre moom mooy xool ba xam bëgg naa jóge ca Barcelone wala bëgguta jóge ci Barcelone Lukaku it mi ngi ci journal bi Sport nag bomb bu rëy la wax ci moom ndax nee na waa équipe bii di Real Madrid dañoo bëgg jamono ji kii nga xam ne mooy Lukaku ndax kat Real Madrid seenu mercato jeexagul ndax amaguñum numéro 9 journal bii di Sport nag nee na dañoo bëgg ki nga xam ne moo di Romelu Lukaku waaye it Ousmane Dembélé mi ngi ci journal bi ginnaaw ba mu demee Paris nag numéro 23 bi la Paris bëggoon koo jox waaye Neymar daf faa jóge 10 ba ñu bàyyi ko noonee mu libre Ousmane Dembélé 10 boobee lay sol foofee ca Paris dondu Neymar foofee ñu jël journal bi di Mundo Deportivo moom nag Araujo la fësal ca xët wu njëkk wa Araujo kaaw ndax kat Araujo dafa kaaw dafa blessé gone gi nag ñetti match yi nga xamante ni Barcelone dina ko am tàmbalee ko ci dimanche ak yeneen ñaar yi ciy topp gone gi yooyu moom du ko mën a football ndax kat dafa blessé loolee nag mën naa may chance gone Sénégal gi di wuyoo ca Mikayil Ngor Faye te moom kat ren ji la dem ca Barcelone waaye axe la bu mën a marquage te am loolu doole blessé Araujo bi nag mën na koo may chance Xavi woo ko ca équipe A jël journal bii di Marca nekk ca Madrid moom nag gonek Espagne gi jaaroon ca Barcelone di Jenny Hermoso la fësal ca xët wu njëkk wa jamono ji nag ci club bu ne ca Mexique lay football waaye gone gi lam manoon mën na ko ba léegi ndax ma ngay doxal ca coupe du monde ba ànd ak waa Espagne jamono ji nag ci ñi Espagne yaakaar ngir ñu jox leen coupe du monde gone gii ci ñoom la bokk ndax kat match yi mu jot a joué ma ngay def match yu baax a baax muy Jenny Hermoso te coupe bi nag xam le na ne li ñu bëgg moo di teg tànk
jël coupe du monde ba indi ko ca Espagne googee Jenny Hermoso yëkkati na kàddu yooyu. ñu jël journal bii di Mirror Sport nekk ci Angleterre sa Free Lions ñaari coach yi Angleterre yi la fësal ci xëru njëkk wa Gareth Southgate di tàggat équipe nationale bu góor gi ak Sarina Wiegman di doomu Pays-Bas di tàggat équipe nationale bu jigéen ñi. Angleterre nag li nu bëgg muy bu fa Gareth Southgate mi jógee ñu woo kii nga xam ne mooy Sarina Wiegman mu ñëw ci seen club bu góor ñi tàggat leen. waa Angleterre nag gis nañ gone gi te xam nañ ne doomu Pays-Bas bi ku mën li muy def la ndax jël na ay coupe fële ca Pays-Bas doog faa jóge ñëw fii ci Angleterre yóbbu leen ca final coupe du monde. kon nag Angleterre teg nañ ay bët ci Sarina Wiegman ngir bu fa Southgate jógee mu ñëw tàggat seen club bu góor ñu dem Italie fekk fa journal bi la Gazzetta dello Sport Spalletti la fësal ca xët wu njëkk wa moom nag jamono ji pare na ngir dem ca Italie tàggat leen ba coupe du monde bi ñëw bu dee doxal na foofee de yóbbu leen ca coupe du monde ba bu eggee ca coupe du monde ba nag te doxalun Italie xool nu ñuy def ak moom waaye nag jamono ji moom Spalletti pare na ngir tàggat Italie te jamono ji kat moom rek la waa Italie gis ngir yóbbu ko ca seen banc boobee mu tàggat leen muy Spalletti waaye nag moom clause bi mu war a fay ngir jóge ca Napoli pare wut ngir fay ko muy Luciano Spalletti doon tàggat Napoli. journal bi di Corriere dello Sport moom Berardi la fësal ci xët wu njëkk wa gone gi nag boo xefee dana jóge ca Sassuolo ndax équipe bii di Juventus dañ koo bëgg. Sassuolo nag li muy laaj ci gone gi mi ngi toll ci 27 millions d'euros bu ko ci waa Juve joxee rek mu bàyyi ko mu dem ca Juve te gone gi moom bëgg naa dem ca Juve muy Berardi. Ugo Ekitike yi mi ngi ci journal bi di gonek Paris moom nag daanaka fan yi fépp lañ koy dégg ca Francfort Everton ba ca Lens daanaka gone gi ci équipe yëpp lañ koy dégg tey jii nag Corriere dello Sport ca Roma la ko yóbbu lim xamle moo di AS Roma bu ñu amul gone gi nga xam ne ma nga ca Atlanta di wuyoo ci turu Zapata pare nañ ngir dem ca Paris jëli gone gii di Ugo Ekitike waaye nag bala ñoo mën a jël Ekitike force Atlanta tëjël leen buntu bi ci gone gi nga xam ne mooy Zapata waaye bu dee mën noo am Zapata moom du ñu jëli Ekitike. journal bi di Record nag nekk ca Portugal ci Ivan Fresneda la xëy di doom Espagne moom nag waa Sporting dañ koo bëgg loolee nag dana metti lool ndax équipe bi nga xam ne di Barcelone dañ koo bëgg rawatina seen directeur sportif bu bees bi di wuyoo ci tur Deco dafa bëgg lool gone gi di Ivan Fresneda moom sax li mu bëgg mooy même bu João Cancelo ñëwee foofee ca Barça du tee Barcelone jéem a jënd gone gi di Ivan Fresneda bu dee da koy aale sax mu aale ko waaye loolu la waa Barcelone bëgg waaye tey jii nag li Record wax moo di Sporting it da koo bëgg te Arsenal it bëgg na gone gi kon loolee xeex bu metti lay doon ci diggante club yi nga xam ne bëgg nañ gone gi di Ivan Fresneda waaye journal bi di Abola li journal bi di Record du wax rek moom la dëggalaat Sporting bëgg nañ gone gi di Ivan Fresneda nag latéral bu mën li muy def la ndax gone gi li ñuy wut ci latéral lépp mi ngi ci moom mën naa marqué tey tànk bi neex na muy doomu espagnol bi di wuyoo ci turu Ivan Fresneda cant ak ngërëm ñel na leen mbokk yi xibaar yi buur na xanaa rek di leen fàttali kuy gën ci page bi nga abonné bés cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal daang bokk ci ñu koy njëkk a jot nis tuut daañ ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf